Yeah. Rappel Bugat, yeah. Yo, bime inye kidegi sama bad. Radio duwan dara chiman. How mo wan mangi chi revolutioni sarafina. Buute gai no fali li gai jape lumak. Man fesel sora no a comedy club jaha luma. Musna am doli bututi def ay bakar yu mak. Ragal du tak ma jakar lok tubab di prede coupable. Man la domo sheikh ante diraku amaru pak. Top bicham asama no rap chi basang franku lai. Sam papa feke wul manek papa chi rapi di jere. Boy di langin ni rapi dumi yu duny ma di jere. Fatna le mayor garap di kham ni pedo bi share shit bi du lamb pharmacy foid ma kache ma were daw beren free raw na la ni manan chaw nga len te pourtant kaw nga ne so soy graw na me ni nga perse kaw na de den xamul fi ma jaar yep ak li ma kaw ci brain yeah cha tu gale may taw ci game bi mer def ma umba aji mak faw ma yeme tax ma tuddu alaji tax level bi aju deguma peul me ala acu rek la xam ci liggey bi mang ci town bi di make wala nek kaw bi di tep boy degi son bi di big boy degi dope bi di yek yek ci son bi ci trace legi yo son bi mistakes BET oh my god tu tuddu ma umbi gayri bu len ma compare ak ñu xaar may def ñu soga def c'est une manière polie de dire que dañ may topando dama genné roy ci mom samay morom di roy ci man leader conscient melni pap diouf lan la ci man ma ñëk song te yaa ma ñëk entretien taw ma ñëk genné album ci xaar len ma respect fall ma ñëk nek 10h ñëk nek téwu 10h ma ñëk ñaf album bi ci brasse lu ñu wex tal rappel bu garde pour rappeur yeb tej sen garde tek len sen tat ci siège bi rek te tok sé tan tam tek spectacle deug ndax bañ fen kat jërul indi yar ka tu xar ko xamné may sen ko l'énergie bi ngay def pour certifier ci ce compte li gënon moy nga use ko pour fessel ce compte bancaire sous de yone bi ngeen bëgg jël nak commencer sans moi suma démé di ngeen comprendre nak commencer sans moi bu yaangi pété ay câble te amuñu hit bëgg dund ci sen art fekk xamuñu nix dañ ma bëgg jël ndax té nim koy défé mo free ma xala dama yaag branché melni téléphone fixe suma jënk yaang ci ñax bi comme ay télé de bus MC yaangi xex ci signe comme ay élection miss nigga toju len fen bayi len fen man dama dof motax mala ëpp fan engagé na sans yu France dégage lek na caché orange lek na caché effage asiko vite château antidote France 24 même sous mon yorul call sama son yi amna message ah yori ya koy tangal la may kilé kamé may fess attack fu ñu tassé nga almet ma ngi club ma ngi deux STV projet yi dal na may sa pap jaina sama CD mbéd bi fal ma free easy parce que c'est la région pour le dire billahi wallahi billahi